Jamoji Info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jamoji Info point net. mbokk yi mu mel rek ñu ngi dellu si waat seen jotaay bu am solo ci wàllum actualité tey mbokk yi mu mel ni tey ñu ngi waat fii rek seet si waat ki nga xamante ni rek le PDG Jamoji Info di oustaz Iran Ndao ñu di ko santaat bu baax di ko jaajëfalaat tam ci saa su ne itam yitte bi nga xam ne rek mu ngi koy jox askan wi oustaz balaa ñuy sore rek ñu ngi lay wax salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Jamoji Info ñu ngi leen di nuyu sëñ Muntaxa mi laajkat bi di nuyu sëñ Omar nga xam day toom yàgg mu ne carte bi jeex na. di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp. jërëjëf oustaz mu mel ni rek ginnaaw si rek 27 mars ñu fàttaliwaat ko rek tuuti li nga xamante ni rek daanaka rek nga woote woon guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca esplanade bu Thiès mbooloo mi tabarkalla ñëpp ñëwoon wuyu si la képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu muhammadan rasulullah wuyu si nañ la mu mel ni ki diiru semaine rek nga jàpp mbir mi ba am na ñoo xam ne sax ba ñu demee ñun di couvrir nee nañ mbir mi daanaka tolluwaay bi yéem na leen ak temps bi ni mu gàttee oustaz loolu bëggoon nañ nga dellu si waat tamit ak mbokk yi nga xam ne ñëwoon nañ ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assane loolu wala sëñ Muntaxa pas-pas la rek ak ànd ak njaboot gu ma yéene am na koo xam ne ñëwul ca gàmmu ga ay rakkam ñëwuñ ca gàmmu ga te bi baayam dee ñu tëj ko kaso maa ko génne. tribunal bu Thiès guddi laa fa wàcc ñu génne leen war leen tëj premier arrondissement. bi ma ñëwee mu ne ma ndax danga may seetaan ñu monote ma ne ko kenn du la monote ñu génne leen ci kaso boobu dem ba koy monote ma ne leen bu leen ko monote ñu bàyyi ko sama oto jiitu oto police bi jiitu ñu yóbbu ko premier arrondissement boole ko ñi mu àndal di dugal ci kaso bi mu ne xacc jooy yuuxu keroog jooyloo na ma man dama Iran da ngay seetaan ñu tëj ma ne ko kenn du la tëj ma ne ka fa ne kii maamam lañ ko tuddee te ñuy jàngal njabootu Maodo ci la bokk maamam te lii ñu ko waxal daraamu ci Assane maa ca ne ñu tijji ko jox ko néeg taalal ko ventilo jox ko ay téléphone am maa ko yoreel añ reer ndékki yoru sidi bi pullo xam nga ko moo ma ko jaay Abdou Aziz Ñaa chauffeur moo daan yóbbu añ beeg réer bi ndékk may demal sama bopp di ko fa fekk maag tribunal ba ñu génne ko toppatoo dossier teg ko sama loxo ma yeb ko ci oto indi tuwaaf mu ne bu ma kenn woowee ti diw nañ may woowee sàll gi nañ ko bàyyi di ma woowee Ibrahima Badiane sànni naa sama sant jël Badiane bi may gàmmu ñu wucca na nga ko teg te bu ko caaxaanee caaru fa ñëwul tere ay rakkam ñu toog a toog ñu ñëw seet si ma def groupe ma ree rek jox leen njëkk rek ree ne pat waaye bés a ngi ci bés yi man kaso doxul sama digganteeg yow ma xeexal la xareel la corona tax ñëwoo sama gàmmu wala yaa xam la tax ñëwoo nga tere say rakk ne bu fa kenn jaar dañuy tere dajaloo yàlla indi fa mbooloo mu mas a indi ci àdduna bi Papa Alaaji Mbay Peex lu mu wax nee na mbooloo mi ñu ngi koy gëj a gis ca Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum ñëpp waaw ñëpp waaw gàmmu gi mel nu massa neexee nu manta massa neexee man damaa soxla xaalisam ceem wallahi wal quraanil hakim Muntaqa mënoon naa gàmmu gi 27
bés ba delsiwaat ma gàmmowaat ko mu delsiwaat ma gàmmowaat ko ba déwén te dërëmu nit du ci dugg dafa maa xamul rek te ba ma koy defal loola baayam a tax ay lépp jeex na lépp saye man génn guddi laa am muy guddi yonent bi ku ko sewal ma bàyyi la dina dox ñu xool guddi ga neex na may ma torop Moussa Alioune Sall gàmm fa gàmm gu neex Assane Diop mii téye micro yi bañ demee ba 3 heures moins mu sëgg ne ma ban heure lay jeex ma ne ko 3 heures pile 3 heures mu jeex ma yeewi nit ñi mosuma gàmm gu neexee noonu te kat 19 laa commencé le 20 mars laa commencé añ reer ndékki 21 añ reer ndékki 23 añ reer ndékki 24 añ reer ndékki 25 añ reer ndékki 26 añ reer ndékki 27 bésu gàmmu gi añ reer ndékki 28 dimanche añ reer ndékki gàmmu gi jeex marchand ambulant yi ne ñu Iran koo ñuy bàyyeel ma ne ko yàlla li gàmmu gu neex kenn desul kenn gàmmu gi ni ma ci bégee sëñ Muntaxa keroog nelawoo ma gis nga ñépp a ngi doon gis may soox tànk baa ngi nii Omar waaw tànk bii dafa neewi ba toll nii mënumaa dox waaye duma bàyyi yonent bi mukk gàmmu kenn duma reetaan ndax man lu ma dugg ndam laa ca bëgg tànk bi mel nii may sooxaale rek di sooxaale rek keroog bi gàmmu gi paree ma dellu Tiwaawoon ci ëllëg sa la bët loolu la doon xaar li ngeen gis yëpp loolu la coono laa nekkee ci gàmmu boo ma xoolee xool sama yaram xam ne daj naa lu ne waaye gàmmu gi neex na trop am na ndam kilifa yëpp ñëw nañu ñëpp surtout ndaw ñi nag ñoo ma ci intéressé tuddiwuma ko benn politicien ñett laa ko tuddee woon soxna Hajara ak kan Ousseynou ibn Ali ak kan Hassan ibn Ali ñoom ñett la ku ne reyal naa la nag yoru sidi bi ñu gàmmoo ba pare mu ooma jotuma ci guddi gi moom laa joxoon toggi gàmmu gi yëpp ak lu ci aju yëpp ma jënd ko jox ko bi ma demee ba gàmmu gi jeex benn guddi ma jël sama ma ubbi téléphone bi dama ko tëjoon xool ñi ma oo Modou Badiane sama rakk woo ma yoru sidi ba woo ma ne ma boo jotee sama message nga woo ma looloo tax ma oo ko 4 heures du matin ma jot ko mu ni koo kan la ma ne ko man la Iran mu ni Ibrahima na nga def sëtu Xaadimu Rasul desal nga fi ay ndugg ma ne ko may naa la ko mu ne ma am na it ay dépenses yu sew yuñ defoon xanaa ñu bàyyi ba suba ma ne ko baax na ba ma xëyee ca suba ga boori 4 heures Saaliw ku ko yóbbu waaw ma ne ko xaalis bi ñaata la mu ne ma xaw naa bëri de ay 740 000 ma ne ko waaw mu ne ma ah téyel nag waxtu woo amee rek baax na ndax lii daa bëri ma ne ko ki ma doon gàmmaloo laa koy wax mu ne ma kan la ma ne ko yàlla dana ma ko jox ma jox la ko ñu coupé ma jël 800 000 def ko ci enveloppe jox ko Saaliw mu yóbbu ko ma ne ko boo yeggee woo ma ba ma yeggee mu woo ma ne ko yor teppi leen enveloppe bi mu woo Cheikh ne ko teppi ko mu teppi ko mu ni ma 800 000 la ci nekk de te 740 et quelque la woon ma ne ko may naa leen lépp jëlal 800 000 yi ak li ci topp lépp li des ci dépense bi yëpp jëlal man duma dimbandikoo nit damay dimbali nit nii la gàmmu gi demee mu kontaan xam nga lu wax Salimé daf ko ne Iran est-ce que àndul ak ay jinni
Allahu akbar. ma ne ko jinne yi yoruñ dara de. lay ndeysaan. ñoo ngi nit ñeeyam dañ ñoo bind. yàllaa yor mais jinne amul nit amul yàlla am. yàllaa ma ko jox. jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net.